boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julliti ñu ngi leen di nuyu kilifa yi fi teew yëpp ci gàmmu Ngaye gi di nuyu commencé ci monsieur le président de la république di nuyu monsieur le ministre Abdoul Mboup di nuyu suñu kilifa suñu xarit suñu soppee koo xam ne moo fi nekkal APR fii ci commune de Koul ñu koy waxee Xaaya Gaye di ancien maire de Thiaroye-sur-Mer déplacé woo foofu ñëw ba ci gàmmu Ngaye gi ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax di ko dalal nag di ko jox kàddu gi di ko jottali nuyoo waa dëkk bi yëpp nag rawatina jeunes yi Ngaye di ko jottali tawatu waa Ngaye yëpp pour mu jàllaleel ñu ko ca kaw ndax dëkk bi nag dañoo am ay jeunes yoo xam ne ay jàmbaar lañ nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla waaye nag daa am lu bëri loo xam ne dañ koo manqué ñu la koy dagaan di la ko jooy di ko ñaan di sàkku ñaan daal pour lépp loo xam ne mën nga ko dimbali jeunes yi dëkk bi nga dimbali leen ko bañ am li ñu soxla parce que liñ manqué ci dëkk bi wax naa la ko léegi xam nga ko bari na lool ci yoon wi nga jaar bi ngay ñëw sonn nga lamp yaa ngi nii bu groupe bi coupé doon nit parce que courant bi doxul suñu diggante ak 3 kilomètres ak yeneen ci dëkk bi léegi nag ñu ngi jox kàddu gi sëñ Xaaya. waaw jërëjëf mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp kenn ku ne turam ak santam di nuyu waa dëkk bi yëpp ñu koy wax Ngaye Njabal di dëkk boo xamante ne dëkk bu diine la dëkku lislaam la dëkk la boo xam boo am taxawaay ci commune bi. li ñuy wax nag mooy ñu ngi nuyu dëkk bi ak borom dëkk bi ak imaam yi ak xale yi nga xamante ne ñooy taxaw gàmm gi góor ñi ak jigéen ñi di wax ne suñu teewaay boo gisee rek teewaay pour teewal président Macky Sall la ndax président la boo xamante ni moom dafay yëg askanam di dimbali askanam ñu yàlla def ñu bokk ci askan wi bokk ci ñu juddoo ci commune bi di 105 villages mooy li may wax rek toujours ni leen commune bi boobu bu rëy tamit boobu bu tuuti sedd moo ko gën ndax commune bu nekkee 105 villages am superficie bu yaatu boo xam ne yaakaar naa commune yi Sénégal yi moo ci gën a yaatu jot nañu def délibération dagg commune bi yóbbu leen li Ngaye yóbbu leen li Koul mu gën a absorbé wu parce que boo xoolee président Macky Sall nag gàcce ngalaama malgré nag modoléance yi wax yëpp ñun ñu ngi ciy bàyyi xel ndax dëkk bi amul yoon amul courant amul fajukaay te dëkk boo xamante ne minimum 200 et quelques buntu kër mi ngi fi population ba mënoo xam nu mu toll mënoo xam jur ga na mu toll loolu nag kii la waaye nag développement président mi ngi ci yoonu développé dëkk yi mais communes yi bu yaatoo yenn yaatu yet day jafe pour nga def ko kon jot nañu dagg commune bi taf leen li Ngaye taf leen li Koul taf boole yenn yi fële su ko fekk mën a woyof te tamit taxawaay yet day xaw a des ndax it commune bi ku ne xam ne ni mu demee ki nga xam moom la yàlla def muy maire programme président sax bëgg koo dégg te président Macky Sall bi muy jël réew mi fii Sénégal 2012 5 villages lañ fi électrifié moom fi mu ne mi ngi ci presque 60 et quelque kon loolu am na lu mu def te dëkk bi soriwul Njeyeen mi ngi nii 1 kilomètre ak dëkk bi te loolu vraiment dinañ ci wax ak directeur Azer parce que fan yii yàlla ñu ne fi taal fi 9 dëkk nañ ko waxaat mu gën koo jàppale parce que loolu mooy vision président loolu mooy liggéeyu président de la République loolu mooy vision président de la République parce que président de la République bëgg na fépp foo xam sénégalais boo xamante ni mandat bi dafa ni dafay jël accès yi nga xamante ni moo gën a universel accès universel yi mooy nit ñi am ndox nit ñi am courant nit ñi am ay jàngukaay xale yi mën di am sport emploi jeunes yi def ko loolu nag bu ko dee def dëkk bu mel nii vraiment jaadu na ñu def ko ci te président incha allah man li ma ci mën dinaa ko def dinaa ci wax le directeur Lazer dinaa ci wax le coordinateur du PUDC muy Cheikh Diop ñu xool nan lañ mën a ay pêche rurale parce que dëkk bi soriwul pire te nekk la boo xam jaamukati yàlla lañ ay ndaw la ñu bëgg seen bopp loolu waroon ñu ñëw te ñuy benn askan ndax Daaru Gaye boo ko waxee nii Ngaye Njabal benn la sun maam yi ñoo dëkk fii ñoo dëkk fee kon daal defe naa seen doléance man dégg naa ko dinaa ko jàlle fi ma ko mën a jàlle di ñaanal leen lii ngeen def yàlla gën ko yokku te ngeen bàyyi xel li président wax parce que tey ji wax na ni ñu moytu ndaje yéen yi ak daje yi parce que am na lu mag loo xam dafa dugg ci réew mi muy balaa
maa ngi sàkku ci dëkk bi ak ñi ñaan ak ñi mën a ñaan tund yëpp ñu ñaanal dëkk bi ñaanal tund bi ñaanal Sénégal ñaanal Afrique ñaanal àddina parce que loolu mbir la moo xamante ne phénomène la boo xam dugg na ci réew mi te ñaan moo ci ëpp solo te dëkk bi dëkkaayu ñaan la kon ñu ngi waan ngeen ñaanal président Macky Sall ñaanal lu feebar boobu mu demaat fa mu jóge feebar bi nag am na ñu koy waral mooy ñàkk cet dina ko waral ñàkk farlu dina ko waral te seet dafa bokk ci jullit bokk ci kii te defe naa dëkk bii dëkku ñaan la te dëkk la buy diglu ay xalaat ak i xel yoo xam te ne mi ngi jógee luy doxal Sénégal ñoom ñu ngi ci parce que demal ñuy développé ñoom seen bopp mbay la ñuy def dundal seen bopp ak di jaamu yàlla ak di liggéey kon yoon la li nga xam soxla nañ ko ci infrastructure président Macky Sall yi ñun de liñ ci mën dinañ ko def nekk seen député nekk seen ndaw jël porté ko yóbbu ca kaw ba incha allah déwén bu ñu fay dellu si liy dëkk yeneen yi am ci commune bi ñu am ko di wax ne nag ndaw yi góorgóorlu mag ñi góorgóorlu ñuy xool ñi nga xam ñiy dem ñu ànd ak ñoom parce que boo àndee boo duggee dikkee ci garage fekk oto bu paan nga dugg ca loo démarré bi dem da ngay fekk oto bi dem nga dugg ca loolu nag cax la wasalaam. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ngay njëbal ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen jaajëfal yéen ñëpp di ci jiital sëñ Sidi Mbacke ak mbooleem Mbacke yi fi teew yëpp di nuyu ci tur borom dëkk bi sëñ Modou Gueye imam ñu ngi koy di ziare Serigne Mor Gueye oustaz Mor Gueye nga xam ni moom bokk ci dëkk bi bokk ci MDCK ñu fi wax ci kàddu mouvement MDCK bi nga xam ne dañoo ànd fas yéene suqali seen commune président bi di Talla Ndiaye bu Njeen Lakk ànd ko ak délégation bu am solo muy ñi nga xamante ni bokk nañ ci mouvement MDCK yëpp ku mel ni Baye Modou Ngom ku mel ni oustaz Mor Gueye ak ku mel ni Modou Diop ak ku mel ni Mor Gueye Danga ñoom ñëpp teew nañ fi fas yéene fee teewal mouvement MDCK comme ni ñu ko waxee daaw lañ ko waxee ren groupe la mouvement la boo xam ne ñooñu dañoo taxaw di ay ndaw fas yéene lépp lu baax lépp luy njariñ lépp luy xamante bi diñu ko aajowoo ci kaw suuf rawatina ci tudd yi nga dëkk ñu fas ko yéene wommat dugal ko ci commune bi mu soxali ko loolu nag bokk na ci muy aw yoon courant ndox ak lépp loo xamante ni nit ki dina ko am ci wàllu wér-gu-yaram su ko defee rek ñuy ñaan mag ñi fi teew ak ñi ñu dégg ak fooy mën a nekk rek ñaanal ñu yàlla defal ñu doole defal ñu kàttan te yàlla womatal ñu ñoo xam ne dañ ci mën a jàppale ci liggéey boobu ba fi ñu bëgg a àgg commune bi mu àgg fa ba réew mi yëpp daj kon ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci ren sala salaam comme ni ñu ko teewoon daaw gis nañ ni yokkute am na fi ndax mouvement la boo xam ne bi mu sosee léegi ñaari at ci lay toll waaye gis nañ dox na jéego yu am solo yoo xamante ni gisaguñ benn mouvement boo xam ne dox na ko fii rawatina ci commune bi ñu nekk kon loolu rek nekk na loo xam ni kenn ku ci ne ñu ngi la ci tàllal loxo muy ndaw muy mag muy képp koo xam ne góor nga wala jigéen nga muy association wala nga nekk mouvement wala nga nekk groupement ku mën a lor ñu lay tàllal loxo ci liggéey boobu liggéey bi nag yaakaaruñ ci kenn ku dul suñu bopp ndax ndimbal la ca fekk loxol borom képp ku ñëw indaale sam xel mu sell xel mu rafet indaale sa am ak sa doole waaye indaale tamit lépp loo xamante ne mootuwaay lañ ki dina ko jariñoo ci kaw suuf ngir ñu wàcce ko ci commune bi yëpp bokkoon liggéey bi nag liggéey la boo xam ni xaajalewuñ benn dëkk 105 villages yëpp muy 175 kilomètres carrés yi nga xam mooy commune bi yëpp génnewuñ ci kenn ndax njariñ li ñun ñëpp ñoo ko bokk bëgg nañu mu law fépp nag di ñaan yàlla defal nu jàmm te mosuñu ci am ndok mosuñu seytaane ba lañ bëgg suñu borom subhanahu wa taala defal na ko kon ñu ngi nuyu ñëpp di ziare di ñaanal ñëpp gàmmu gi képp koo xëy teew na fi indaale jàngoro yàlla na ko yàlla saafara képp koo xamante ni andi fi jàngoro yàlla bu ko yàlla defal jàngoro jàngoro ji ñuy dégg ci réew mi te yàlla mi borom saafara mën koo saafara yàlla na ko yàlla saafara di ñaan yàlla defal nu tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu loolu passé xam nga dañuy ñëw ci bis bi te ku wax gàmmu wax ay frais wax ay moyens yoo xam da nga koy def ci gàmm ba tax na xam naa sunu maigre moyen xam naa sax du luñ ma tas du luñ ma ji du luñ ma kii waaye comme dëkk bi am nañuy coloré ñu ñëwoon fii sunu maigre moyen yi am jëm nañ daal jàppale leen enveloppe bi ñu def ko ci gàmm gi siyaare leen ko wasalaam. waaleykum wa rahmatullah alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah kàddu yi du gudd ndax kàddu sant rek lay doon fii xaaye daanele rek xaaye moom dañ koy sant rek jaarale cant gi ci moom mu wax dëgg yàlla ko am sa bis bu toll nii ak suñu dëkk bi ni mu jafee ñëwee nga xam ne wax dëgg yàlla ay kilomètres ngay daw ci suuf si ñëw te dara taxul lu may kóllëre goo fasanteeg dëkk bi ñuy wax ngay ñabal bàyyi sa yitte ak jamono ji ni mu xat ak dëkk bi fi mu toll fi mu ne nii kooku moom mënuñu ko fay xanaa dañ koy bàyyi yàlla mi nga xam ne moo am pay mu fayal ñu ko ndax bisu diine la képp koo xam ne def nga ci sa wërsëg wala nga def ci sa yitte kooku na la leer ne doo perte boo ko defee ci moom la ñuy tàmbale sant gi di jàll ci suñu groupe bi nga xam ne mooy mouvement bi nga xam ne dañ ko formé ci commune bu Koul muy MDCK te suñ président nekk ne toog di Pala Ndiaye ànd ak délégation ma sëk ñoom Mor Gueye suñu ngóor si nga xam ne moom wàllu sport moo ko féetewoo ànd ak ku ñuy wax Maguette Dieng ñoom ba ci commune bi yëpp ñu yëpp teew nañ ci bis bi
te dara taxul lu may loolu nga moment bi formé nañ ko pour jëmale commune bi kanam te ñu xam ne ngay am na taxawaay buñ ci taxaw am yéene boo xam ne ñu ngi ko ciy feeñal ñoom it loolu yitteel leen ba ñoom ñëpp ñu ngi ni toog jël seen wërsëg ak seen i moyens yi nga xam ne am nañ ko ñëw jàpp ci bis bi ànd ko ñun ak li jóg di jafe lépp teewul wax dëgg yàlla ñun daal ñi nga xam ne ñun ñooy bis mi suñu bis la suñu xel sedd na guy ci mouvement bi sedd na guy ci 105 villages yi nga xam ne ñoo bokk commune de Koul di sant xaay mi nga xam ne moo ci gën a sori wax dëgg yàlla fu mu jógee mi ngi jóge ba Caaroy waaye yàlla dogal dañoo bokk avant loolu cosaanam di Daaru Gay te kenn ku ne xam ne suñu yaay suñu maam Faati Gom mu ngi faati say Daaru Gay di waajiru Amsatu ak Mamour loolu rek jaran na mu jóge Daaru Gay ñëw fi bokk ci bis bi ndax ñoom ñëpp ñu ngi fi yendu tey kon nag mu boole loolu ak MDCK bi nga xam ni ci la yàlla dogal ñu xamante ci bàyyi yitteem yëpp ñëw jàpp ci kon ñoo ngi koy beral cant bu baax a baax di ko wax ñun daal lu mu nekk ñoo nga ca wax dëgg ni mu ko waxee Macky Sall wax dëgg yàlla mi ngi bay waaram day matale nag yombul waaye comme ni mu ko waxee rek suñu dëkk bi moom tawatam moom mooy ñaar yi moom buñ ko amee li des yëpp dañ ko mën buñ ba ci kanam muy aw yoon ndax développement mënoo ko am te amoo yoon courant mënoo am développement te amoo courant ndax àddina moo ko laaj kon nag ñoo ngi ko koy diis te xam ne kuy toggal ku xiif loo gaaw mu xeeb te dañoo xiif incha allah kon ñu gàttal kàddu yi foofu rek di gërëm ñëpp di gërëm suñu ndaw li nga xam mooy Baye Modou nga xam ne moom la ñu doxal suñu diggante dëkk bi ak mouvement bi doxal ko suñu diggante ak yu bëree bëri ci réew mi mu ñu koy doxal ñoo ngi koy sant moom bu baax di ñaan yàlla kartanal ko fayal ñu ko bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.